waaw sama gars yi tey nag dama ñëw ci benn point boo xamanteni ni dafa am solo ci man ah parce que dëgg neexul dama yeewu léegi gis waa li sekk di am lu muy expliquer di am lu muy teg mais Sénégal da ngeen na soxor ma waxati ko soxor gi ma leen di wax moo ngi nii yéen waa li sekk papam gaañu Birk Démo Ndiaye xale bi nekk jàmbaar di góorgóorlu di jéem a taqale pour liggéey ba li fi bàyyam bàyyi woon kenn du ko yàq moom moo koy continuer ay dëmm ay sorcière màgget yoo xamante ni kenn xamul gëmuñu yàlla gëmuñu yonent kenn xamul lu ñu gëm taxaw ci kanamu xale bi wett ne xees ne lu ñu puus yéen waali sekk nit la comme yéen nit la mais arrêté na fi ay preuve wax na fi lu ne weng te kenn waxu ci affaire bi du ay affaire naxasaay nañ bàyyi mu sedd non non da ngeen a bëgg a wax bëgg waxee dëgg génn leen ngeen leeralal ñu dëgg bi li ñu xamul ñun li ñu fekkeewul mu xew suñu ginnaaw ngeen leeralal ñu ko te bàyyi waali sekk yéen ay nitu lan ngeen dëmm yi ma leen di wax mais ay dëmm ngeen li ji ko dëmm la nit kuy liggéey nekk ci yoonam nga jël ay fecc katam ne ko ràpp tëj ñu naan déeta waaye nga bëgg si tegaat nit ki leneen loo xam ne moom nee na la yëgul tenin waaye yéen yéen a soxor waaye da ngeen a iñaan iñaan bi ma leen di wax moom ngeen def yenn dëmm yi nekk fi tere ñoo xàppi ñun xale yi waali day woy ñun ay xale lañ lu mu tëgg ñu fecc ko ramdaan lu mu mbalax lu ne xale yi daanu ci ba mu jeex